yaa di lu def xaatimul awliyaay yow mi defoon xaatimul anbiyaay yaa di lu def xaatimul awliyaay yow mi defoon xaatimul anbiyaay yaa di lu def xaatimul awliyaay ka yónni woon Muhammadul Makiyu lu yebal Muhammadul Makiyu kale defal Quraysin ak Adnaani kale defar Bidaani ak Sodaani kale may yoneen ya seen kéemaan ya kale defal Xawsiya seen xarbaax ya kale woon luy farataak luy sunna kale fi def luy farataak luy sunna kale fi daa xadiis xamal nu Yàlla kale fi taalif xamal nu Yàlla billaahi kookaay xayrul anbiyaay wallaahi kii mooy xayrul awliyaay borom Tuuba sëriñ bi borom Tuuba sëriñ bi maa ngi dagaan sëriñ bi ndax mu may ma ci darajaam mu toog ku nekk roy ma ngir mën na ma defal ngërëm ba ful ma te mën na ma layal ba Yàlla fal ma borom Tuuba sëriñ bi borom Tuuba sëriñ bi borom Tuuba sëriñ bi te bu ko neexoon mu defal ma xarbaax su ma bënee itam ko doy na ak baax te bu ko neexoon mu defal ma bayre ma siiwa siiw te mel ni ma mar kayre te bu ko neexoon ma raw Mbay Jaxate te moo ko jox la mu ame moo may joxati kenn mënu laa kañ sa géeju naxati lu ne waxoon nanu ko te maa ngi waxati borom Tuuba sëriñ bi borom Tuuba sëriñ bi borom Tuuba sëriñ bi yow mi janoog sang bi waay laajal ma caabi ya xajayoroon jebal ma sëriñ bi womat ma ma aw ca ngir ma ngir gumbola womat ma yoon ma mbuur ma te pak bul may boga fel budil ma te buñ may boga xëy badil ma te may ma xam-xam te yoral ma mboot ma te bu ma yàqula balal ma mboot ma fegal ma netti fegal ma mooy yaawa xamal ma ate yaawa te may ma may yaa borom Tuuba sëriñ bi borom Tuuba sëriñ bi borom Tuuba sëriñ bi tekil me daay gaaya wey takkal ma lu ma tere tekki fi yow tekil ma xamal ma xam-xam bi fi yow jàngal ma te lu ma def bu dee moyit jeegal ma borom Tuuba sëriñ bi borom Tuuba sëriñ bi borom Tuuba sëriñ bi
fa barakat bu may la jal jagil ma bu nee nërëm bay bëgg a jóg jógil ma te mbër mu may rañaan jottal ma yokkal ma saafan mu wey feqal ma loo netaloon sa gaaya wey notil ma loo naraloon gaaya fi des sottil ma borom Tuuba sëriñ bi borom Tuuba sëriñ bi borom Tuuba sëriñ bi sëriñ ju neex ji te nga far